أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki julli fi teew bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu noo ngi leen di ndokkeel noo ngi leen di balu àq te di leen bal àq di ñaan yàlla mu boole ñu baal suñu bàkkaar yépp ak àq yi nekk suñu diggante nu teewaat ko nag nu déwén ci barkeb Sëriñ Tuubaa yàlla nangul nu suñuy jaamu yàlla yépp ci barkeb sëriñ bi noo ngi yeesalaat suñuy kàddu yu mel ni ñu fi daan wax rek moom rek lañ fi waxaat ba léegi mooy waxtaane li ñu fi indi te bàyyi nu fi te loolu nag weesu wut jaamu yàlla looloo tax yàlla bindu nu fi loolu tam moo nu fi bàyyi moo nu fi war a bàyyi itam nag kon nag su bis bu mel nii ñëwee war nañ cee fàttalante suñu diggante ak sunu boroom waaye suñu diggante ak sunuy moroom ndax ñaar diggante yooyu rekk moo fi am diggante nit ki ak boroomam ak diggante nit ki ak moroomam ñaari diggante yooyu nag war nañ ko fàttali waxtu wu nekk ndax loolu rek mooy jafe-jafe yowmal qiyaam kon war nañ ko fàttalante fii kenn ku nekk bàyyi ca xel waxtaan wi nag nañ ko daan waxee rek lay demee mooy tabaski moom jaamu yàlla gu neex la ndax da nga ci am sa biir boo ko sellalee am ci sa yàlla bari na ci ñoo xam ne nag biir bee leen gën a yitteel ci yàlla ji te yàlla ji nag moo ci ëpp solo ndax yàlla ji rek la ciy xool leen li amu ci soxla waaye bu wee gaa yi nga xam ne dañoo sant ndaw ku mel ne Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh Ndaw sax mag la xanaa su lay ndaw ak ñooñu dëkk Keere ñu ndaw ñooñu sant ndaw ak ñeneen ci des dëkk ci geneen wet gi dëkk fee xawma nu ñu sant ñu mel noonu seen tabaski moom yomb na lool ndax bu ñu amee ndawal gi rek la ci des amuñ ci soxla waaye ndawal gi nag li tax nga di ko def moo ëpp solo ndawal gi te dama leen di wax ne tabaski nangu ndigal la nangu ndigal nag war naa yomb jàngal ab murit moom ndax murit moom digal mu def tere mu bàyyi dong moo ko booleeg sëriñ kon ab murit moom nangu digal war na ko yomb lool kon bu tabaski ñëwee foofu lay xool ndax kilifa moom la kilifaam digal ndigal lu tarta metti mu nangu ko digal ko njabootam ñu nangu ko kon yàlla fayee ko nag lii nga xam ne tey ñun ñëpp ca ndigal lam loolee ca la ñuy nekk te def ndigal moom résultat baa ngi nii gi nangu wala def ndigal tax na ñun ñëpp wuy si nañ ko ci nangu ndigalam googee di def loolee iblis ba nga xam ne bii dañ ko digalee mu lànkit ñàkk a def ga jural na ko àdduna ju yàqu ak àllaaxira ju yàqu te gàntu ndigal donc ko teg kon képp ku rey xarum tabaski mi na nga natt sa xol ba xam yow boroom kër gi ndax yow bu la sa kilifa digalee da nga ko def ndigal lu neex sa bakkan wala mu naqari sa bakkan ndax da nga ko def su fekkee ne bu la wóoree ne buñ la digalee lu naqari sa bakkan doo ko def bu rey xar mi da nga ko ëpp doole rek yow doom ji soo dee tabaski te wóor na ne bu la sa baay digalee doo ko def bu digalee naqaree doo ko def boo reyee xar mi da nga ko ëpp doole dong waaye tani woo ko ci yow soxna si su fekkee ne bu la sa borom kër digalee doo ko def buñ reyee xar mi boo ko toggeet da ngaa ëpp doole xar mi di ko togg rek waaye yaag moom a yam kepp xar mee la gën ndax ma xam ne ci ndigal lay dox kon tabaski bu dikkee nangu ndigal rek lañ ci war a dégg kon yàlla nañu yàlla defal xol yu nangoo dégg ndigal ak cër yu ko nangoo jëfee ci barkeb sëriñ bi waxtaan wi nag xëy na du gudd dañuy fàttali rek adduna bi fi mu toll muy l'islam ji fi mu toll ci adduna bi ak l'islam ji fi mu toll ci biir Sénégal ak suñ dëkk bii di Touba
jikko yi nga xam ne feeñ na fi di jikko yu doy waar yoo xam ne kenn xamul jikkoy lan la waaye nag ak politique bu bon bii nga xam ne bii tax na tey kenn gëmatul dara ndax seen melokaan ñeent tomb yooyu rek lañ koy def. diine ji de moom ci bitim réew fi mu ne day gën a dellu gannaaw rek ndax gën a dellu gannaaw weesu wut tey jii Kaaba ak Makka ga nanguwuñ kenn ku fa aji te dara gën te rëy loolu aj Makka jot nanguwuñ ko aji Makka te ñu ko def lay wañuy lay woowa mu ne su ko dégg lay woowa mu ne su ko dégg ndax Kaaba ga julli yépp ko moom saa buñ toogee ba mbir xew moo xam ne mi julli yi dañ caa war a am baat bala ngaa téye Kaaba gi ni bu fi kenn ñëw na nga woo kilifay diine yi nekk ci àdduna bi yëpp ñu def congrès bu mag woo docteur yi l'islam yi ak ñi am xam-xam ñëpp ñu daje waxtaan ba ne tey ren kenn mënta aj bu ko defee julli yëpp yëgandoo ko waaye kenn ku beddiku ne kenn du aj loolu kenn mënu ko dégg te bi nga koy wax itam yow Arabie Saoudite mi koy wax da ngaa wax ne da ngaa bëgg a sàmm wér-gi-yaramu doomu aadama jullit yi te loolu de bu doon dëgg jamono ba muy tëj Kaaba gi ba kenn du benn jullit sañ te aji Makka jamono boobu de mi ngi tiim Yaman di leen bombardé di rey ay jullit yoo xam ne bii seen yoon nekku ci xanaa koy su fekkoon ne yërmande la kay kon mu yërëm ñooñu di rek juróom-benn at mi ngi leen tiim di leen bombardé di rey doomu aadama yi te kenn mënuñ ci dara te mbokki jullitam lañ moom kay su fekkoon ne loolu mu wax dëgg la loxoom bii mu dugal ci Syrie ba juróomi at a ngi nii réew ma mënut a nekk ci ak jub dara mënu faa taxaw te loxoom a nga ca biir te fépp fu ab xeex am loxoom a nga ca biir te boo demee ña dëng ña lay faral boon loolu kay mu rocc ci loxoom bu foofu yi bu doon li mu wax dëgg la kay libi gi nga xam ne fi ne mi ngi bëgg a tasaaroo di yàqu ba ñu rey Xadaafi fi la ko fekkoon ak dooleem jullit ji mu ne cel bañ reyee Xadaafi ba léegi jullit yaa ngi nekk ci ay jafe-jafe am fa ku dëng waññeeku kontar nguur ga di xeex ak moom loxob Arabie Saoudite nekk ci biir loxob Égypte nekk ci biir loxob Imaaraat nekk ci biir loxob Union soviétique nekk ci biir Amérique loxob nekk ci biir loolu de bu fekkoon ne dëgg la ba lii ñuy wax ci Kaaba gi dëgg la kon seen loxo boobu ñu dugal foofu ñu génne ko te jàppale jullit yi nga xam dañ faa nekk ngir yàlla kon wax ji du ci dëgg waaye day yàlla day noonu lay def de waxtu woo nekkut ci la nga war a nekk day fekk lu la warul rek mu teg la ko tey jii de mboolem réew yi adduna bi mboolem réew yu jullit yi tey jii de jaami Amérique rek lañ ginnaaw Amérique rek ci lañ topp te maa ngi dellu waxaat ne Trump moom nga xam ne juróomi at waxoon naa leen fii ne bu ngeen falee Trump adduna bi dana yàqu borom kurus yi ñaan leen ba mu yéeg Trump mi ngi waaj a faluwaat bu faluwaatee deuxième mandat lu adduna bi gisoom danañ gis ñettam kon ñaam baatin te man dara nañ ñaan Trump moomu keneen wuutu ko fa mi ngi ci waajtaay nag te xam naa ne ba amaatee deuxième mandat li mu doon moytoo xës niw dootu ko moytoo te yàq na adduna bi yëpp rawati l'islam bi tey l'islam baa ngi néew doole mënuñu dara yàlla dellu ca indiwaat nag feebaram boobu mu tudde coronavirus daj na adduna bi yëpp muy am mbugal ci yéefar yi dem nattu ci jullit yi ndax jullit bu yéefar bu ci dee bu nekk sawara nga jëm jullit bu ci faatu bu nekk da ngaa sahid àjjana nga jëm wante yàlla nag dafa waxoon ni wattaqu fitnatan la tusibanna allasina salamu minkum xaassa fitna da ngeen ko wattandiku ndax bu fitna ñëwee du yem ci boppam boroom yonent yàlla Muusa dafa laaj yàlla ne ko yàlla de léeg-léeg nga àtte boobu dafa may jaaxal ndax léeg-léeg nga duuma ku la deful dara yàlla ne ko soo añee ba noppi sa loxo boobu niin bul ko raxas na nga ko diw ci sa tànk yi te tëdd nelaw ba mu añee ba noppi mu jël loxo bu niin bi diw ko ci tànk yi tëdd nelaw naka mu nelaw tuuti rek sangaleñ yi daal di koy sam ba fees del benn sangaleñ jékki-jékki ni ko ca kiit mat mu daal di jékki-jékki rek dóor rek rey lu mat junni ca sangaleñ ja ba mu yeewoo yàlla ne ko ñaata nga rey mu ne xaw moom nu bakkan yi toll mu ne ko ñaata la matt mu ne ko benn mu ne ko noonu lay jëflanteeg jàmm ñi bu ma kenn dooñee mu duma ñëpp loolu moo tax jullit yi bokk ci tey de jullit yi dañoo am càggante goo xam ne gii loolu mun leen ñàkk dal waaye gis nga dafa am lu ne ci biir lu ngeen xamut dafa am lu ñuy wax nouvel ordre mondial lañ koy wax maanaam adduna bi ñi ko yoree di ay tubaab di ñu bon dañoo fas yéene soppi tëraliinu adduna bi ak doxalin bi togg nañ ko ba muy waaj a ñor nga xam ne li ci desoon mooy lancé ko rek dégg ngeen suñ président yi sax di ko wax
te nouvel ordre mondial boobu ñu lay wax noonu nag l'islam amu ca place. l'islam amu ca place parce que ordre bii ñu nekk ni di ko dund bañ koy tëral dañ cee bundu xataal l'islam ba ber ko ci benn côté andi lu ñuy wax laïcité teg ko ba l'islam amul benn baat amul fenn fu mu mën a taxaw amul fu mu mën a taxaw léegi nag loolu ñu mayoon l'islam dafa ëpp ci ñoom léegi nag ñu taxaw nañ nag ci nag tëralaat àdduna bi waaye l'islam du ci am place biñ demee ba toog ko ba mu bëgg a ñor rek yàlla daal di indi coronavirus nag talatuñ ko te xamuñ fu ñuy tàggoog moom nag ndax kat inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafisuun l'islam moom ki ko fi wàcce moo koy àtteel boppam moo koy téyel boppam kenn mënu ci dara saa boo defee ne da nga ko yàlla daan ci suuf yàlla indi loxoom dugal ca rek yàlla daal day teg fitna joo xam ne doo mën a tàggoog moom kon l'islam jullit yi téyewuñ ko fi ndax seen jikko melul nii waaye yàlla ko fi téyel boppam képp ku wuri jëm ci l'islam yàllaa ngi lay xaar kon mbir maa ngi nii maasale na ñëpp tey kenn amu ci menn pexe kon l'islam bi néew na doole ñu ngi koy waajal waaye nag wayamkuruuna wayamkurullah wallaahu xayrul maakirin ñoom dañuy def seen i pexe wallaay waaye yàlla moom moo yor ab dogalam boo xam ne bu agsee loo pexe moom day dogal moom day dogal moom moo tax dem teg na leen lii wala si xannaw min azabil adna doona azabil akbari la'allahum yarji'un lii kat mbugal mu ndaw la mbugal mu mag maa ngi fa yàlla tuddagu ko lim ci jublu mooy nit ñi nañ delluwaat ci jub saaral fasaadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin naas wala si xamum baxal la si amilu la'allahum yarji'un adduna bi yàqu na jéere ji ak suuf fépp ko yàqu waaye yàlla nee na nag na ngeen xam ne yéen a ko teg seen bopp kon coronavirus bii noo ko andil sunu bopp ndax noo jaarul fa ñu war a jaar yàlla na yàlla jeexal ko kon l'islam noonu la mel foofu la leen xañoon Espagne xañoon leen ko Turquie xilaafa usmaniye leen ko xañaan mooy xañawaat baat yi ñu am fépp ci l'islam buñ sotti ko woon kon nan góorgóorlu bu baax Sénégal gii l'islam gi nu fi demee xanaa l'islam yi par loo rek tarixa yi nekk fii kenn ku nekk di wane ne sama yëf maa yor yëf yi sama kilifa moom mooy dara kilifa yeneen yi duñu dara tarixa bu nekk di taxaw association yi islam yi nekk fii ne tarixa yi nekkuñ ci dara ñenn ñi nga xam ne gëmuñu dara nekk fii nekk noonu la mel kenn ku nekk mi ngi xëcc jëme fi barab waaye lu tax mu sotti de lu tax mu sotti ma bëggoon nu delluwaat boole suñu bopp waajal suñu bopp xam ne am na lu ñu rëccoon loo xam ne soo sàgganee lu ko gën a rëy danañu rëccaat ndax buñ boolewut suñu bopp nekk benn tubaab bii ba mu tëralee ba mu koy tëral ba nax leen dugal laïcité ci réew mi juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ci ay nit di ay jullit nekk ci réew te mënuñ fa am baat la leen ko xañ war nañ koo xoolaat te tey tëral bu ñuy tëral l'islam amul ci baat l'islam doonu ci dara te juróom-ñeent fukk ak juróom wala téeméer bu manqué tuuti l'islam moo ko moom nax yooyu ñu naxoon nag ba tënk ñu tënk yooyu nouvel ordre mondial bi bu dikkaatee la muy def nag mooy faase islam bi far nag moom da koy faase nag moom ba far nag liñ ci amoon a kës néew ñu naan ay kilifa yi diine yëpp diine lañ doon tudd loolu nag lañ ci mën a génne mooy nu waajal ko léegi waajal gi nag nañ bàyyi xel ne solution bu mënee am ci l'islam jàpp naa ne l'islam Sénégal a ko war a mën a joxe Sénégal jàpp naa ne solution moo ko war a mën a joxe ci l'islam exemple bi ma la ci jox mooy seenu gëm yàlla dëgg la seenu gëm yàlla Sénégal dëgg la fi mu ne mbooleem turi yàlla yi tur woo ci xam mu nekk boole nañ da ko aw melo tudde ko kenn ci Sénégal Abdullahi Abdou Salaam Abdou Xafuur Abdou Sakoor loolu ko toog ba mu daj waaye itam nag malaaka yi gëm nañ leen ba tu leen tudde ay doom ay Jibril ak Ridwaan ak Maalik ak ñépp xam nga ne kooku kon jox nga ñooñu cër waaye itam yonente yépp gëm nañ leen nga tàmbale ci Aadama Muusa Isa Daawuda
Sakariya Suleymaan noonu ngay toppee yonent yépp gëm nañ leen ba tuddee leen ay doom ñun amuñ problème xam nga kon ci wàllu yow soo dikkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëm nañ ko turam yépp nangu nañ ko Muntaxa Mustafa Mujtaba Muxtaar noonu koy toppee ba mu jeex turam yépp boo dikkee li suñ biir soo waññi ko ñëw ci saxaabaan yi topp leen par benn Ababakar Omar Ousmane Roqeyatu Umu Kalsoum noonu nga koy topp saxaabam yépp gëm nañ leen tudde leen ay doom kon amuñ problème foofu kon kuy wootee sunna boo dikkee fekk ko bu dee boo dikkee ci tariqa yi ñi nga xam ne ay chian lañ nga xam ne mel na ni fi ne moo andi coow diggante ak Arabie Saoudite ñi naan ay sunni yun la ay salaf yun ñi waaye fi ne boo demee nun boo dikkee fii Sénégal da nga fay fekk al imamul Baaxir ñu tudd ko fii imamul Hasan Mawlaaye noonu nga leen toppee Ali sia ka lay tuddee doom xam nga ne boole na la ci boppam nawloo na la waaye boo ñëwee ci wàllu tasawuf toppal par benn la tàmbali ci Ahmadul Yadali Ahmadul Xasali boo ñëwee ci borom tarixa yi imam Malik borom njëri imam Malik Shafii Abu Hanifa ta Hanbal ñëpp boo dikkee da nga fi fekk seen turandoo mutasawifuun yi da nga fi fekk imamul Xasali yi da nga ko fi fekk Ahmadul Yadali yi da nga ko fiy fekk Abdul Xaadir Jeylaani da nga ko fiy fekk sahaaba yi boo dikkee fii da nga fiy fekk ay Abbas da nga fi fekk ay Amsatu da nga fi fekk ay Jaafar ñi nga xam ñëpp ay Saïd da nga fi fekk ay Sayd ñëpp nga fi fekk da nga fi fekk Ahmadu Rafaa yi da nga ko fiy fekk da nga fiy fekk sax ba Seex Fanta Maadi da nga ko fiy fekk Ahmadu Dusuuq yi da nga ko fiy fekk maanaam daal bu doon wax ni kon Sénégal moom dafa synthèse l'islam lépp la dajale yaatu dënn googu na nga xam ne moo am l'islam moo amee ci l'islam mooy li nga xam ne Sénégal dong nga ko am Sénégal dong ko mën a boole ñëpp di jaamoon na yàlla kenn ku nekk wóolu sa morom solution boobu nag Sénégal dong ko am te mën na koo yóbbu nag ba joxe ko ci àdduna bi ñëpp jariñoo solution bu ñu ko jariñoo woon léegi xëccoo bi ak ŋaayooyu coow ak wax ji jeex kon nañ del siwaat àndandoowaat nekk benn tarixa yi nekkaat benn xam ne ñoo bokk fu ñuy naanee association islamique yi nga xam ne weddi tarixa yi doo nga leen tax a jóg nañ xam ne du ngir yàlla bu doon ngir yàlla réew adduna bi lañ fi war a liggéeyal l'islam bari na bari goo xam ne gi dootal sa moroom jullit yenn yoo xam ne jàpp nga ne yow njuumte la sa wàllu bopp képp tax maanaam nga di ko takfir di ko def ab yéefa ba seen diggante di yàqu loolu nañ jël soit suñ bëggee liggéey l'islam weesu fii nañ def lii te xam ne nouvel ordre mondial bii taxaw nii bu taxawee l'islam dana am problème kon julli yi nañ taxaw nekk benn réew mi ñu am ci baat balañ fee taxawal ci dara ñu yëg ko doon ca wax ca coronavirus bii ngay gis de waxtaan nañ cee ñépp ba mu des diine ji mboolem ñi ci tëj seen i jàkka it ñoo ko defal seen bopp waaye waxtaanu ñoom kenn waxtaanu nag ñoom dara ndax boolewuñ leen ci yëf loolu nag mat naa xoolaat bu baax kon diine ji foofu la toll ci réew mi dëkk bii di Touba nag mat naa taxaw waxtaan ci bu baax ndax yàqute gii fi nekk ak ndëngate gii fi nekk ak ñàkk a faale gii fi nekk war nañoo seet ba xam lu ko waral ndax borom dëkk bi dey wax na ne bi muy ñëw di sañ ci Touba gii ñaara taxoon daw nit ñi ak daw li ci loxoy nit ñi moo taxoon mu ñëw fii nee na ba mu ñëwee fii tam ñaar la fi fekk saawa la fekk ak witnde ñaar yooyu dong la fekk nee na ba mu fa nee ab jàng itam ñaara ko fekk kuy wut yàlla ak kuy wut àdduna di mbubboo yàlla kuy wut yàlla ak kuy wut àdduna di mbubboo yàlla nee na kenn jaaxaluma ci ndax kii wut yàlla moom danaa ko mara léegi yàlla ba mu am ci la mu bëggoon kii wut àdduna itam àdduna yàlla may na ma ci loo xam ne doyuma ko dara danaa ko jox ba mu doyal waaye nag yowmal xiyaam bu ma xoolee ay bët ameelu ma ko dara loolu nag moo bari ci dëkk bii ñoo xam dañ fee nekk nag mbubboo sëriñ bi ak taalibe te li ñuy wax dara du ci dëgg suñ leen digalee duñ ko def buñ leen teree duñ ko bàyyi nëgu goo fi gis gu nekk ka ko def ab taalibe lay wuyoo waaye du jàmbur bu jóge ci àll nañ xoolaat suñu bopp sëñ Bay Jaxate kat dafa waxoon ne xam ngee daf ne li xew ci jamono bon mat na fukki yëf ak ñeneent yàlla na nu mooy
déglul ma netti la ko rëy ak kañaan ak dog ak bokk ak di xas ku la gën fopp ak di yàpp ku la man ak jëw nit ak beru ko ak letta doo xama fay ak fecc woon lëre ak wayaani seex ak ko am aslëf nga dem gane ko ak bëgg àdduna ak sàggan ci laaxira nii ak fàtte yàlla mu réy nii mat di fàttali rëy ak kañaan ak dogug bokk ak di xas ku la gën fopp ak di yàpp ku la man ak jëw nit ak beru ko nosu gii ñu nosu tax na maanaam ñi ngi liggéey ci Touba loo xam ne bii kenn mënu ko woon ku may ñoom kon ñu murid nañ nosu li ñu sëñ Touba jox ñu delloo ko sëñ Touba liggéeyal ko sëñ Touba jàppaleel ko dëkk bii nga xam ne moo gënal ci dëkk bu dul moom nee na gémmiñ jàpp na ma ndax li ma gémmiñ jàppe mooy damaa bëggoon sama àdduna yëpp mooy nekk Touba di fa jàngale alxuraan nee na loolu mooy sama métier moom laa bëggoon waaye gis nga ko gémmiñ jàpp na ma ba mënuma ko waaye nag képp koo xam ne ci nekkal nga ma fa nekkal ma ci loolu maay doon sa jiba foo làmb daj ma képp koo xam nekkaloo ma ci loolu nag boo amee soxla bala nga koo faj da nga def ni naar gànnaar yi fenn fu ne da nga fa tuñ tuñi dana faju de waaye balaa faj yëpp bokk ci te loolu gis nañ ko nag ku nekkal Sëñ Tuubaa ci li mu bëgg gis nañ ñëw mel kon nan góorgóorlu xam ne noo war a defar dëkk bi noo war a jàppale sëriñ bi waaye nañ dimbale sëñ Muntaxa nañ dimbale sëñ Muntaxa wallahi melokaan yi metti na ci moom dafa bëgg lu baax ba nga xam ne bi maanaam àgg na ci foofu wallahi buñ xamoon li nga xam ne moom lay gàddu ci doomu aadama yii seen lépp lu waroon ak si ñoom mu gàddul ko doomu aadama yi su boobaa ñun ñëpp day jéem a góorgóor tënku ci ay ndigalam te bàyyi ay tereem yàlla na nu ko yàlla defal politique bi nag wallaay bëgguma cee wax waaye mënuma ci ñàkk wax ndax wallahi rey nañ nit ñi fatt nañ nit ñi sonal nañu leen yàq nañ seen àdduna kilifa yoo xam ne dañu ne ay kilifa lañ yu jiitu war a yor àdduna ni ñoo koy doxal seen àdduna jëpp jeexaluñ ko ci lu may sàcc ak fen ak saagaanteeka defal lu bon defante du bon dong seen diggante ana ñii bu leen gone yu ndaw yi toppee réew mi fan la jëm bu fekkee ne ñii nii politiciens yii bu fekkee ne ñoo mel nii ana xale yi leen di xool nag bu ëllëgee ñoom fan lañ jëm buñ leen royee àdduna tukki te xam ngeen ne fan yii ni ngeen déggee gouvernement bii politiciens yii seen melokaan yu bon yii lii dara jëru war nañoo rus war nañoo xoolaat doomu aadama yi leen faloon war nañoo noppi seen nekk seen gannaaw waaye amuñu lu ñuy rus amuñ lu ñuy jomb faaliwuñu dara sonal nañ doomu aadama yi ba tax na boo gisee lii ñu ko def lépp nag misaal mi ma lay jox mu yomb lool mooy gis nga ñoom ay workat lañu ànduñoo kenn ku ñu àndal tey boo léegi ñu warlu train bii ñu dugg nii muy daw dañoo jàpp ne train baa ngi dëgmal gaar bi te bu demee day gaare balaa gaare nag ñoom ñu cëppeelu ñoom wër dëkk bi xaaraat train ba ca kanam bu dikkee ñi langaan ci xaw ma dégg ngeen misaal mi leen wax train bi day gaare ñoom xam nañ ne train bi day gaare bala ñu àgg ci dëkk bi ñu cëppeelu wër dëkk bi nag taxawaat ca kanam bu beneen train départ ñu langaat ca boobu waaye nun nag noo war a am fayda ju toll ni nag xàmmee leen nag xam ne ñii jëmuñ fenn nag ñu jéem a seet lu ñu jëflante ak ñoom melokaan yi ñu yore kat melokaan gënu koo bon nit koo xam ne kii liñ lay wax ci suba ci bëccëg la koy weddi ci saa fi mu ko waxee woon fi la koy weddewaat te du am lu mu ci rus nga di ko wóolu kat kooku boo ko wóolee da ngay nax sa bopp doom kon nañ xoolaat gaa yi xam ne ñii jëmuñ fenn Macky Sall li ma lay dénk mooy gaa yi nga àndal ay sàcc dong lañ ay workat dong lañ du ñu dara dimbalewuñ la itam nag dimbalewuñ la dangaa defe nit ñi dañ laa bañ wóoluwuñ la bañuñ la wóolu nañ la waaye ñii nga àndal ñoo baaxul coronavirus baa ngi nii di lëmbe àdduna bi sa ministère yëpp taxaw nañ wax nit ñi lànk xam nañ ne coronavirus am na waaye nag yàlla dafa waxoon ci alxuraan ne naafeq yi buñ dikkee ne la yow a yónente bi dëgg la yow a yónente bi waaye ñoom dañuy fen looloo ci am buñ dikkee ne la seere ne yaay yónente bi dëgg la yaay yónente bi waaye ñoom nag dañuy fen ñoom sa ministère yi itam looloo leen dal maanaam nit ñi xam nañu ne lii coronavirus la waaye ñu leen koy wax ñoom lañ gëmut moo tax yëf yi mel nii parce que politiciens yi nga xam ne ñi ngi mel ni di wane nii seen bopp ñii kat xam nga ne gëmuñ kenn wóoluwuñ kenn joxuñ kenn cër nit ñi itam foofu lañ leen teg luñ wax lu ne seen gannaaw loxo lañ ko teg coronavirus yi bu doon faagagal doomu aadama itam booy boo nga changé communication sa gars yi nga xam ne ay politiciens la ñeñ lépp lu ñu wax nit ñi dañ ko wedd
kon xoolaatal li ngay jëflanteeg ñoom te xam ne tànk woor la lañ aw ñu ngi cëppeelu bar benn nag bala ñoo bàyyi nag ñoom ñëpp cëppeelu ba bàyyi li ci géew bi balay booba nag na nga jël say matukaay. mbay mi nit ñi soxla lañ dimbal lool wax nañu ne jiw wi niñ ko jotee baaxut comme jàll na nag nee ñu nga dimbal leen ci engrais bi parce que réew mi suuf si dafa dee ku ciy bay te amoo engrais mbay ba du génne dara da ngay bay lu jeex nun ñiy bay de sëñ bi boo xoolee ay kilomètres la ñuy bay waaye duñ ci am dara ndax suuf si dafa dee nañ ñu dimbale ci engrais yi bañ mën cee jot di la waatal ne soo fexee ba engrais bi doy nga fexe ba sàcc yi bàyyi sàcc gii ñuy sàcc léegi tey nga gis réew mi daañ la bayal ab dund daañ la jur yaral ci jur loo xam ne boo liggéey doo ko jëgaani waaye sàcc yi nga xam ne lu waaye denc ñu sàcc ko te boo sàggane ñu rey la boole ci loolu de moom da ngeen cee war a wax bu baax taxaw ci dara bii meelu réew mi lu may loolu àll bi moytu ñoo bay moytu ñoo sàmm boo gisee nag lépp lu ñu wax ñu weddi ko dara warulu ko lu may coronavirus bi boo gisee ñu di ko weddi mooy nit ñi sa ministère yeeg sa gars yi ñu nekk bañ jógee ba léegi ay milliards rek la ñuy xëccoo nit ku yorul ñaari téeméer ci biir ci boosam nag ngay xëccoo ay milliards te boo lee woo ko ca xam nga ne kooka dootu la teg fenn nit ñi dañ leen a wóola di ko xëccooy milliards aka tuumaalanteeg a yéeganteeg wàcc te nit ñi amul luñ lekk loolu mën naa sàkk pexe bu baax a baax xam ne ni nit ñi sonn nañu te it seen yaakaar yi bëgg a tas kon noo ngi lay waxaat yow président yow lañ fal xoolaatal yëf yi te xool ni nga jëflanteeg nit ñi te gën a jege kilifay diine yi gis nga rëq-rëq boo am rek da ngaa jegewut kilifay diine yi waaye gis nga boo leen jegee li wérte woon dañ lay teg yoon woo xam ne yoon wu jub lay doon te kilifay diine yi lépp lu ñu wax nit ñi dañ ko def waaye nag bu fekkee booliwuñ leen ci dañuy toog jàpp si nag jàmbur rek noo ngi nuyu bokki jullit yépp noo ngi jaale mboolem kilifa yi fi bàyyi ko yàlla na yàlla xaaru leen aljanna yéen ñi fi nekk néeg yàlla na yàlla faj aajo yépp defar sunu mbir yépp def ñuy dëgg ay jullit waaye def ñuy dëgg taalibe ba li sëriñ bi bëgg ci ñun yàlla bëgg ko ci yonent yi bëgg ci ñun ñu defal ko nam ko bëgg wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf